fala sa Koumpentoum étudiants yu nek fès Saint-Louis ñoo amone ben ndaje di ci joxe ay prix ak diplôme de reconnaissance ñi di nouveau bachelier yu gëna xarañ ci atum 2022 bi ci lycée bu Koumpentoum ci téwaayu parrain bi di monsieur Ousmane Gueye ak professeur yi ak ñen ci coordinateur universitaire yi élève bi di tuyo ci turu ndey sek mo amna mention bien ci série S2 bi ñu déglu parrain bi ci lanteneru papa Mademba Sibi ma ngi tuddu Ousmane Gueye man la étudiant yu université Gaston Berge parena bis bi tay bis bu am solo bi war ci récompenser meilleur élève lycée Bouna Semouy ñom ñoo nek ni yalla def na ren am nañu ay mention bien assez bien mu nek lu ñuy rafetlu di féliciter jangale kat yépp ak képp ñëpp ñi nga xamné bokku nañ ci équipe pédagogique di remercier xalé yi sen liguey bu rafet buñu def di len féliciter encore di len encourager mais aussi di féliciter ñi initier journée bi mu nek une première mu nek ben réussite bu am solo di ñaanal xalé yi ñun ñep dañu am yaakar ci ñom yaakar bu reuy lañu am ci ñom di len ñaanal yalla len ciap cheikhlu ñu baña faté li len may li liguey kessé la ñu wara continuer ci lancer bobu non ba dara war len galankor ñu ëlëk ñu ñibisi fi di parrainer ay journée yu melni mais di liguey pour que Koumpentoum mëna avancer lool mom mo waral journée bi tay dama len di ñaax rek moy ñu rester eux-mêmes parce que accomplir nañ 13 ans de travail bo xolé sey ba tay 13 ans la donc loolu liguey bobu ñu def mo len may tay li ñu am Koumpentoum bari na ay élèves bari na ay xalé yu jigen bari na ay xalé yu goor mais ñom la yalla dogal grâce à leur travail ñu am tay li ñu am ñun ñep ñu bayyi suñu yitté ñew taxawu len fi di len ñaanal yalla nañ yalla yeggalel wañi xiro yi wañi ngaayo yi xamne Koumpentoum kenen duñu ñew defal ñuko li ñu def ni lu symbolique la rek mais suñu yene ëpp na li fouf ñom ñep ñu xamne ñomit développement Koumpentoum ci seen loxo la nek ak ñun jéxal nañ ba paré mais ñom ci ñom la yaakar bi gëna am parce que ñom liñu am ñun amuñ ko won voilà di la sante di la gërëm di sante ñi organiser li ak ñepp ñu fi ñew ak képp ko xamne def nga ci sa xaaliss ginnaw bu Ousmane Gueye daanale Cheikh Omar Thiam mom nga xamne moy coordinateur étudiant yi faray fele sa Saint-Louis yëkëti na cadeau di sante ñepp di gërëm ñepp di ñaax nouveau étudiant yi suñu démé université ñen gën goor ñen gëna goor goor ñu xamne université yombul man la Omar Thiam nek njitu étudiant yu Saint-Louis manam amicalu étudiant ressources sans yu Koumpentoum département bi yop di jangé université bu ndar tay ñun ño organisé won journée bi jaglél ko nouveau bachelier manam ñi am mention bien ak a bien ngir féliciter len aussi encourager len ci li lañu xaar ci sen walu jangu universitaire ñu ko waré journée bi dañ ko jaglél manam bachelier légui dañu def ben constat né Koumpentoum suñ xol vacances à part cours de vacances ben activité scolaire du fi am ci lolu ñu jog ñun ne pourquoi pas comme que reine lycée bi excellence amna fi amna ñu résultat yo xam gëj na fi am wala musu fi am pourquoi pas ñu def ben journée bo xam au moins dañ fessel lolu wone au moins Koumpentoum jang amna fi ñu bëgg réussir ñu ngi fi mo taxo ñu organiser journée bi and ci suñu parrain ku ci melni Ousmane Gueye ak quelques autorités ci dëkk bi waaw comme ni nga waxe ñun ñoo fi jaar nañ lycée bi genn fe bac bi dem université kon ñun xam nañ réalité nek université luñ leen wax rek moy ñu suñu demé université xam na jang mo leen fa yob ndax bari nañu dem université changer complètement de voie itam nga xam fi nga joggé comme niñ ko défé ni dem nga université jang mais sa jang lu mu la jëriñ war nga mëna ñëwaat sa dëkk wala sa gox au moins nga fay mëna ay activité comme étudiant ko bëdd niñ koy défé organiser ay cours de vacances organiser yenen cérémonie ci lolou dal ñu ngi lañ koy ñaax diko ñaax ñep kep ko xamne doomu dekk bi nga étudiant nga ci nga am gis gis bobu xamne affaire du jang kesse dafa wara nek lo xamne da ngay jappalé sa dekk jappalé sa famille wa lu may wax rek moy remercier parents ndax comme niñ ko xamé c'était pas évident au départ ndax à 2 jours lañ dem kërëm à 2 jours de l'événement biñ ko gisé mu promettre né dinañu appuyer ci lolou mo appuyé ni à hauteur de 100000 francs mo waral jour invité de journée benen affaire bi tam moy monsieur le maire ndax moy tam danaka la veille lañ ko gis biñ ko gisé jox nañ au départ jox nañ ay conseils
journée bi waroton démé ni waron nako téla yek pour que mu meuna ko améliorer pour que itam mu nek une grande réussite ñom téwé ko ci lolu itam appuyer nañ à hauteur de 70,000 francs ak yenen autorité yo xam yenen personnalité nek ci dëkk bi ñom ñep jappaleen ci événement bi da légui xam na rek journée bi du ñun kessé journée bi étudiant yépp ci japp muy amicalu idec muy diriger étudiant du département di yenen université jigen shower kess Dakar ñop ci japp kon suñu nekk bi réussite bi du ñun kessé réussite bi ñop bi kon di ñaaxaan ñom ne xam na mbolo moy doole affaire bi ñun ñop ko bok kon ku nekk na ci duggal grain de selam pour la réussite de tous ci loolu itam ñi ngi ñaan autorité yi xam na ñun seeni doom lañ te dañu jéggaani jàng te luñu jàng suñ ko jëri suñu jëriñe fi lañ koy indi kon lañu jappalé xamna affaire bi développement ci jang lañ ko lako mëna jaar du ci ay tiaxan du ci leral kon nañu jappalé accompagner ñu pour la réussite du départ pour le développement du département